Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. dellu soot na seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci sunu réew mi rek. ñu di yëkkati kàddu yoo xamante ni dañ koo jëme ci réew mi jëmale ko nag ci sunuy kilifa yi réew muy président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kilifa gu tedd gi di Serigne Moustapha Sy diina ñu bëgg a wax rek li Bassirou Diomaye Faye waxoon ne sunu élégance mooy jubal jubbanti mën a ko ak jubale ndax kilifa ak njabootam du bëgg ñu tasaaroo te njabootam yi tamit du bëgg ñu bañ a ànd te fii ci Sénégal Serigne Bassirou Diomaye Faye muy kilifa gi ak Ousmane Sonko faaw ñu nangul leen ko ndax seen cër la boo xam yàllaa leen ko dencaloon moo leen ko jox ci kanamu askan yi waaye kii di Serigne Moustapha Sy it ku nekk xam ne ni kilifa gi diine la koo xamante ni moom it yàllaa ko jox cër bii mu yor ñaari cër nag suñu àndee te buñ leen boolee doole ji gën a bari bu tàqalikoo kon néew doole lay signifier ginnaaw jeexal nañ politique bi te mbirum politique dafa bokk ci li mën a defar réew mi lu matut 8 mois def nañ fi ñaari élection muy élection présidentielle Ousmane Sonko ñoom gañe ko muy Bassirou Diomaye Faye nekk président ñu demaat élection yoo xamante ni élection législative la wala yu député yi ñu gañewaat ko gañe bu leer nañ loolu nag li ma jubloo wax mooy pon politique jeex na léegi luñ fiy politique yi amatu fi kon ànd defar réew mi rek moo fi nekk ci sama xalaat boo xamante ni jàpp naa ne xalaat la boo xamante ni damay bañ di wax la dof ba waxoon ba dikkee fekk ñu denc néew bi ba toog di def ay seere di def témoignage nit ñi di wax lu bari ak baax bu bari ci moom mu ne leen bàyyi leen li ci xel yi li ci làmmañ yi te wax li ci xel yi mooy ku nekk xam na ne sëñ Moustapha ak kii nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala ak Ousmane Sonko mi nga xam ne ñoo yore réew mi seen diggante ku nekk xam na ne ànd ba melut na meloon te jàpp naa ne ñoom ñaar de wala ñoom ñii de ànd rek moo war a am toog waxtaan ndax buñ ko deful tiit danañ ko def ëllëg te nit ku nekk koo xamante ne ay kilifa nga ku nekk ay njaboot topp ci yéen maanaam ñoom kilifa yi mën na noo bañ a loru waaye njaboot gi mën na noo loru mooy lan mooy njaboot li ko kilifaam di dimbalee mooy nekk ci loo xamante ni du ca am lum cay xalaat wala lum cay duut maanaam li ma bëgg a wax foofu leer na mooy kilifa dafa foor am na ñoo xam seen kilifa jëm rek fa lañ jëm bu seen kilifa bégee bég nan bu seen kilifa meree mer nan kon nag li ñuy ñaan mooy kilifa yépp bég kon Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy mi képp koo xamante ni gën nga maa jot kàddu wala nga gën ma ko rafetlu wala nga gën maa dëggu li ngay wax jàpp naa ne loo ci man ci ñu dox toog jaadu na ndax seen toog googu loolu lépp li muy indiwaat mooy njariñul réew mi ndax ñoom ñépp ku ci nekk njariñoom réew mi tax te sëñ Moustapha mi kat kilifa diine gu mag la ci réew mi ci cër yi suñu borom di joxe yépp ci àdduna jox na ko mooy cërub aw tur cërub juddu cërub barke cërub
mbooloo di la déglu ba noppi déggal la kon nag jàpp naa ne kilifa gu toll noonu te sëñ Moustapha bu dee ci wàllu politique bii nga xam ne bu nu gisee mu dugg ci gis nañ ne lu jëmale réew mi kanam rek ndax jàpp naa ne Ablaye Wade wala Abdou Diouf jaar na fi te Abdou bu sañoon jamono yooyu sëñ Moustapha nekk ci ginnaaw wala jàppale ko waaye mësta ànd ak pouvoir Ablaye Wade jaar na fi te jàpp naa ne jamono yi Ablaye Wade moom ñëpp a soxla mboola waaye rawatina Ablaye Wade jamono yooyu yaakaar naa bu sëñ Moustapha bëggoon intérêt boppam rek wala intérêt personnel wala njabootu boppam dong kuréelu boppam kon jàpp naa bu jàppalee Ablaye Wade lu ne mën na ko Macky Sall jàpp naa ne ku nekk xam na ne daj na lu nekk ci mbooloo ci ku ko jàppale waxuma la mbooloo waaye benn nit bu ko amal maanaa dong Macky Sall mosu koo desal gannaaw te sëñ Moussa ay mbooloo topp ci ginnaawam ba noppi déggal ko mu wane ko ci réew mi nag ndax élection yii fi jaar yépp ku ci nekk xam na ne jamono yi élection yi am bëgg nga sëñ Moussa jàppale la ànd na fi gis ngeen ko dem na fi présidentielle la mu fi jël dem na fi député yoo xamante ni la mu fi jël ba ci élection yi mu ànd ak ñoom Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ku nekk xam na ne participation wane na ko ku mel nii nag kiim réew jàpp naa ne moo buur jàpp naa ne moom ñii ginnaaw yàlla daa dogaloon ñu amoon yéene jële fi Macky Sall ñu jële ko fi kon lenn rek moo des ñoom ñaar ñu toog waxtaan ndax da ngay xool ci internet bi gis ñuy génne yu bari yoo xamante ni wala ñuy indi ay kàddu yoo xamante ni kàddu yi war a jub fi ñu toll du kàddu yi werante wala kàddu yu xuloo wala kàddu yu dàggasante waaye kàddu yu rafetal ak ritaxal ak defar dégg naa benn taalibe sëñ Moustapha wax ju am solo mu ne sëñ Moustapha ko wax mu ne nan raxas xol yi te fobeere làmmañ yi te bale dënn yi loolu mooy lépp lu tilim na dem lu taq na dem luy yàq na dem kon li des rek mooy ñu toog waxtaan man jàpp naa ne li kilifa goo xamante ni sa yéene jiital nga ne yéene ju rafet la nga jiital yéene ja Sénégal nekk ca kanam mooy sëñ Moustapha ak sëñ Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye faaw ñu ànd toog ndax li am te wér te wóor mooy ñii muy Ousmane Sonko muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii leen may présidentiel muy 54% yi am waa kër sëñ Moustapha Sy dan na ci lëjj la jaaral ku nekk xam na ni wooteel nañ leen te loolu li koy firndeel mooy la am ca kër sëñ Moustapha ku nekk xam ne sëñ Moustapha musta am lii ci deltu ginnaaw ci wim kon aw nitam ñoo dem wooteel Bassirou Diomaye ngir mu gañe législatif yi ku nekk xam na ko ku nekk xam na nombre député bi ñu daan am kon leer na lu wóor ne ñoom mënunoo wax Ousmane Sonko mënul wax sa ne taalibe Serigne Moustapha woteelu ko ndax taalibe yi dañuy ñaar ci xaaj am na ñoo xamante ni pas-pas leen booleeg Serigne bi bu dee wàllu àdduna wala politique dañ koy bàyyi fële waaye bu dee pas-pas moom seen pas-pas dara mënu ko picc waaye politique nag am nañ ci seen suwaa bopp mu leer na ne lii am ci député waa kër sëñ Moustapha Sy ñoo woteel Ousmane Sonko kon nag nit nag mënoo jël ci njabootam ba noppi déggoowu leen te Ousmane sëñ Moustapha jëlut ci njabootu Ousmane Sonko jëlut ci njaboot Ousmane kay moo jël ci njabootu sëñ Moustapha nit nag mënoo jël ci njabootam ba noppi te déggoowu leen moo tax toog waxtaan ñoom ñii képp koo xamante ni mën nga cee yëkkati sa kàddu mu sotti wala nga dox ceeg sa tàmmañ wala nga kii ji jàpp naa ne war ngaa dox sëñ Ousmane Sonko sëñ Moustapha Sy ak Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko ŋàbb aw dàllam dem seeti sëñ Moustapha Sy ndax moo ko war a seeti jàppale na ko ci côté bu nekk nettali na ko ba mu nekkee ci hôpital baag fu nekk jàppale na danoo àndoon ànd goo xam Sénégal gépp a xam ne sëñ Moustapha Sy ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye danoo ànd ci élection ànd ci kii kee daan fa dem di ko seeti ñuy jaxasoo seenu nit jaxasoo kon nag jàpp naa ne wax dëgg yàlla ba ci jamono yi nu arrêté waa kër sëñ Moustapha Sy Ousmane Sonko mi def na ci déclaration kon jàpp naa ne loolu mooy li jàll mooy li yaatu waaye lii di ci xew ñuy indi ay wax joo xam ne ca gàmmu gala woon ak sëñ Moustapha di wax
loola dañ ko war a fàtte war koo jéggi. léegi politique leen boole woon ci loolu wala politique la woon politique jeex na léegi lu des mooy liggéey. sëñ Moussa kenn mënul liggéey réew mi ne doo da ngay dem bàyyi ko fi mënu ko lim fi yor ci njaboot ak li muy suyee ci réew mi ak li muy kii nga xam ne bu fekkoon ne intérêt boppam dong ko ñor Abdou Diouf mi yaakaar naa fu nekk gis na lim fi jaar ak moom Abdoulaye Wade mi gis nañ ko te kilifa gu mel ni moom nag jàpp naa ko am ci sa wetit doo ko rëccu kon nag man jàpp naa ne li gën a rafet te nit ñi nañuy delloo seeni xel nit ñi nañ xool ne yàlla lu rafet rek la sant ay nit lu rafet dara jiitu wucca bu dëgg jotee nga wax dëgg dara jiitu wucca nga xam ne kilifa gi ay kilifa lañ daa am ñoom ay kilifa lañ Ousmane Sonko kenn mënut wax ne du kilifa loolu kenn dootu ko nattable moom ci réew mi sëñ Moussa Sy kenn mënut wax ne du kilifa waaye léegi ñaari kilifa nañ bu nu àndee seen njaboot nan lay doon te li ma wax léegi njabootuk sëñ Moustapha Sy woteel nañ Ousmane Sonko ci présidentiel Ousmane Sonko xam na ko njabootuk sëñ Moustapha Sy woteel nañ Ousmane Sonko ci député yi moo tax ñu am député yi ñu am kon nag loolu ñooñu nit nag boo tibbee ci njabootam ak njabootam bëgg la faaw nga bëgg kilifaam mooy nga toog di waxtaan ak kilifaam ñu gis leen nañ leen daan gisee di leen dégg nañ leen daan déggee loolu jàpp naa mooy li gën kon nag lii benn xalaat la boo xam ne jàpp naa ne ku ko woyofal wala nga bàyyi ko te it problème kenn du ko yar dafa amoon ci réew mi ñoo xam ne dañoo jóg daan defar rek moo doonoon seen kii am na ci réew mi ñoo xam te ni moom problème rek moom ci la ñuy dund ñoom problème ci la ñuy dund am na ñoo xamante ni wax ju ñaaw ci la ñuy dund am na ñoo xamante ni wax ju ñàkk a rafet ci la ñuy dund man nag yàlla ma yàlla musal ci dund ci wax ju ñaaw ak wax ju bon ak ñàkk a wax dëgg am na ñoo xam ne ñàkk a wax dëgg ci la ñuy dund yàlla bu ma ci yàlla wërsëgal ci ñàkk a wax lu dul dëgg yàlla bu ma dund ci ñàkk a wax lu dul dëgg waaye sëñ Moussa daal lu mën a am na ñenn jóg dem seeti ko kilifa la waxtaan ak moom ñenn jóg dem seeti Ousmane Sonko ñu waxtaan ñu delloo siwaat loolu day jëme réew mi kanam waaye du ko delloo ginnaaw ñàkk lii xew kay mooy mën a delloo réew mi ginnaaw waaye ñoom ñaar joxante nañ loxo sëñ Moustapha Ousmane Sonko seeti na sëñ Moustapha Bassirou Diomaye seeti na sëñ Moustapha ñu ànd def benn te sëñ Moustapha ko xam nag di yàlla ko ko xool xam dëgg jaxasoom li nga xam ne xol bu sell la yor bu rafet sax bu rafet a rafet ku mën a yiir njaboot la waaw ku mën a yiir njaboot la ku bëgg tamit njaboot gu kii la wax dëgg yàlla li njabootam participer ci réew mi ci jàngale ak jàng ak yar wax dëgg yàlla da ngay mënoo tudd réew mi tudd am njàng te boole woo ci njabootam mënoo tudd yar te boole woo ci njabootam mënoo tudd te kuy defar ku nekk nag li nga gën a bëgg mooy ku jiitam réew mooy njaboot gu yaru njaboot gu jàng njaboot goo xam doo dégg ñu ne ñii ñoo doon jaay sàngara fii doo dégg ñu ne ñoo doon tox doo dégg ñu ne ñoo dajji bitik doo dégg ñu ne ñoo rey diw doo dégg ñu ne nangam li ngay dégg ci ñoom doon nañ jàng ña nga doon jàngale ña nga doon yar ña nga doon xamle ña nga doon yeete ña nga doon gindee njaboot googu de buñ sañoon ku jiite ku nekk njaboot gu mel ne gu Sëñ Musaa di nga ko bëgg njaboot gu mel ne gu Sëñ Musaa di nga ko bëgg kooku nag wax dëgg yàlla ku gis seen kilifa bu la mbir mi jaaxalee bu la ñoom buñ la jaaxalee ci seen yar ak seen teggin buñ la jaaxal dellul ca ñoom kan mooy seen kilifa fan la ñuy roote fan la ñuy naane lan mooy seen sowukaay fan mooy seen delluwaay bu boobaa bu ne leen kii mooy seen delluwaay bu boobaa ñoom doo leen tagg waaye da ngay tagge ki leen melal nii dafa am genn góor koo xamante ni yenn xale yoo xamante ni genn góor dañ leen romboon ne leen waaye yéen seen mbayam rafet na de yéen a bay lii ñu ne ko waaw ñun dañoo ko bay kenn ko ne ko waaw ñun dañoo ko bay waaye ak sunu xoolinu baay mooy sunu xoolinu baay mooy seen teewaayu baay mu ne ñun ñoo ko bay yéen a bay mbay mu rafet ni mu ne ko waaw ñoo ko bay ak sunu xoolinu baay muy seen baay moo leen di surveiller ku yor njaboot gu toll noonu di leen surveiller ba nu mel nii sañu noo jàdd sañu noo kii rus nañ ko ñemewuñ ko ndax seen kilifa jomb nañ ko ngir seen kilifa dégg ko wala ñu gis ko wala ñu nettali leen ko
ñooñu nag jàpp naa ne wax dëgg yàlla kuy waxal réew mi rek te intérêt réew mi ñor la di nga wax loolu. man nag lii samay kàddu la yu woyof la nag waaye nag li muy woyof lépp nag dëgg ko yor ak pas-pas ak bëgg réew mi baax. kon ñi ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg booleel nu ci mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.